wareel ko nangoo ko ci yow ak koo xam ne di ab aat mooy ko xarafut ak koo xam ne moom lu jigéen ci ay waxam mbaa ci ay jëfam bu fekkee da koy defar def nag ci sawukaay ba nag loolu comme daal di bokk ci mooy cib cër na waxal nañ ne wax ji gën a war mooy bu jiitee julli ga dana baax ndigam mooy ga ajugul ci jëmmi julli ga xam ne ci cëram rek lay am waaye nag bañ ngaa defa gën koo xam ne xamuñu mbiram mooy xamuñu ko maanu la xamuñu ko maanuwul la mooy macc xoolil xaal ak doomi njaaloo nga xam du doomi yoon ak koo xam ne jaam la jamono yi gor ak jaam amee ñu fekk ab jaam ñu koy def ilimaan niraati ñu wax ñëpp ñu def leen ilimaan niraati loolu lañ sib maanaam bañ ngaa defa gën waaye xëy na ñu jiite benn yoon mbaa loola sax du farata ndax li mu wax moo ñu def leen ilimaan niraati te fekk julli ga julli farata waaw loola la ñuy sib de bu fekkoon ne julli naafile la moom deesu ko sib wa tajus dana dagan imaamatul ama njiitul aji gumba koo xam ne silmaxa la mu jiite du wàññi dara wal mu xaalif ak aji wuutante mooy aji wuute fil furooxi ci ay bànqaas fiq maanaam ki nga xam ne mooy jiite mu wuuteeg ña muy jiite ci dégginu fiq ni ki kee nekk ci ngirum Shaafi'i kee nekk ci ngirum Maalik mbaa keneen ci ngir yi daal ñoom daal bokku ñuy ngir kee dégg ne àtte fiq yi kee dégg ko ne loolu du ci wàññi dara ku ci ne mën naa jiite sa morom wala xam nii ni ak tuuña mooy koo xam ne sowukaayam dafa tuuti ba nga xamee ne mënta jote ak jigéen loolu ba tey teewul ak jiiteem baax maanaam dagan na wàññiwul dara wala mu jazami ak ku ñu ngaanaal illa an yastadda ndare bu dafa tar juzaamu ko ngaanaam nga koo xam ne ngaanaam da koo dal bu fekkee lu woyof la ba du wàlle kon moom mën naa jiite bu fekkee nag dafa am doole moom ngaana ga daa metti bay wàlle waaw su boobaa dañoo jëlale jiite julli waaye dañ koy ber sax bañ a jaxasoo nit ñi ba keroog muy tane ba keroog muy wér mbaa mu tane bu baax ba du wàlleeti moo tax mu ne illa an yastadda ndare bu dafa tar juzaamu ko ngaanaam nga wa yadurra te muy lor bi man ci ka nga xam ne xalfa ko nekk na ci gannaawam su boobaa fa yu naxaa def na ko soril xan xum walis mbooloo mi loolu moo daanil wax ji ngaana ga mettee bay lore maanaam bay wàlle kon nañ koy soril mbooloo mi jël nañ jiiti waaye bu mu jaxasoo nit ñi sax waaye jiw su dana dagan xuluwul ma moom yi tawek ma moom ma xalaa imaam yi ci ilimaanam wala bi sapxin ak doon da ci terrasse la waaw nee na ma moom yi mooy ka ñuy jiite nee na fa ñu jullee féete kaw fa ilimaanam di jiite fa ilimaanam di jullee wala wàññiwul dara doonte daa nekk ci terrasse ilimaan nekk ci suuf moom du wàññi wala jiw su dagan nag li imaam yi ñeel ilimaan alxuluwu kawe xalaa ma moom yi ci ma moomam illaa bi shay in dara ci dara al yasiru li aji néew ka sibri doon ab sebre wa nax yi ak lu mel ne moom waaw nee na nag ilimaan moom bu xasee bay jiite ilimaan ji nga xam ne mooy jiite daal xamal ne moom jiite ga daa xaw a nuru daraja kon nag bu féetee kaw fa maamum yi nekk maanaam fa muy jullee féete kaw fa maamum yi nekk dañ koy aaye lu may nag fa muy jullee lam féetee kaw fa maamum yi nekk bariwul daanaka lu toll ne sebre dong la te jublu bu ci rëy boole ci waaw su boobaa kon loolu daañu ko jéggale du tee julli ga baax ndewa in xasal ndéem jublu na al imaamu ilimaan ba awil ma amoom wala ma amoom bi xuluwihi ca kaweem nga al kibar ak rëy batalat kon yàqu salaatuhu julleem nga waaw nee na nag muy ilimaan mi maamu ñoo ci yemoo féete gam féete kaw moroom ma bu fekkee ak rëy la ci jublu waaw julli ga yàqu la nga njëkk a wax sax ne maamoom moom mën naa féete kaw ilimaan féete suuf ci béréb bañ nekkee daal béréb ba maamam nekk féete kaw béréb ba ilimaan nekk dangaa waxoon ne moom dagan na waaye loolu kat bu ci jubloo rëy moom maamam mu daal yàqu wa min shuruutil ma'muumi bokk na ci sarti maamam ay yoon mu yéene al iqtidaa roy ga bi imaam yi ci ilimaanam bokk na ci sarti maamam bu muy tàmbali julleem mu yéene roy ci ka koy jiite ci misaal boo doon julli yow dong rek ba yàgg nga gis keneen di julli fi sawet lu mën daal di wéy ci noonu rek ñu ànd maag moom ñu bokk julli léegi ba ngay tàmbali nga yéene woon julli yow dong benn nga gaaw àggale ko door koo fekki mbaa boog nga dagg fekki ko waaye doo mën a wéy ci noonu rek ndax tàmbali woo kon tàmbali roy ci kenn wala yushtarat deful sart fi xaqi imaam yi ci àq ilimaan an yanwiya mu yéene al imaamata njiit ga illaa fi arbaxati masaila ndara ci yenti masala yéen yow mi jiite moom di sart ci yow nga bàyyi sa xel ci njiit gi maanaam nga yéene jiite ga du ko jar lu ma ci yenti masala yoo xam ne faaw nga teewlu jiite ga nga jiite mbooloo ma te mooy fii salaatul jumuati ci jullit jumaa
julli jumaa ka koy jiite day yéene jiite mbooloo ma wa salaatu jami ak julli boole buñ dee boole yaari julli mën naa doon ci war takkusaan mbaa timis ak gee mën naa doon ci tukki ak yu demee noonu suñ dee boole yaari julli ilimaan ji nga xam ne moo jiite julli yooyu ñu boole day aajo mu yéene njiit ga jiite ga muy jiite day aajo mu yéene ko mu bàyyi ko xel wa salaatul xawfi ak julli ragal li ragal ko jàng risaala gis la ñu koy defee jullit ñi muy ragalee yéefar yi dal ci seen kaw gaañ leen ci jamono yi julli kon daa am nañu xaaji mbooloo mi ñii di xeex ñii di julli ba yéefar yi leen gaañ ilimaan ba jiitee julli ragal googee nag na yéene njiit ga wa salaatil istixlaafi ak julli mu wutal ki doon jiite ba yàgg mu am ngant daal di wutal keneen xam ne kañu wutal moom maamam la njëkkoon a nekk léegi daa soppi ko ilimaan kon dana aajo mu yeesal yéene njiit ga maanaam kon ne yéene jiite googee muy jiite ci gannaaw bu mu doonee maamam wasaara dolli na baax doxum lenn ci ñoom fadlal jamaahati ngëneelul mbooloo xalal xilaafi ànd woote ga fii daalika ci loolee mu ne ñenn ñi nee nañu bu fekkee du yent yi nga wax waaye yow mi jiite bëgg nga am ngëneelul mbooloo faaw nga yéene njiit ga bu fekkee yéene wu njiit ga doo am ngëneelul mbooloo wax ji gën a wóor nag mooy boo xasee boo jiite te du yentee moom boo jekkee kàbbar te sa xel demul ci jiite gi nga jiite it du tee nga am ngëneel la maanaam ñàkk gaa yéene jiite ga du tee nga am ngëneel la julli mbooloo gënee na julli kenn benn ci benn addis bi ñaar fukki xaayu juróom ci addis ba ca des ñaar fukki dëgër juróom ñaar daa am wax ne boo dee jiite te yéene woo jiite ga doo am ngëneel loolu wa yustahabu def na sopp taqdimu sultaani jiital buur ba fil imaamati ci jiite ga bu fekkee mbooloo mu fa tasee ñu ci bari mën nañ ilimaan ku ci jiite rek mu baax waaye sopp nañ ñu tegalee ko nii bu fekkee ne am na kuñ fa fal muy buurub jullit mbaa mu taxawal fa buurub jullit kon kooku lañ sopp mu jiite tuma rabbul mansili toog borom kër ga ñu jullee ko moom nga xam ne mooy gën a xam xibla ak fa set yooyu kooku leen gën a sopp kon mu jiite ka nga xam ne moomul kër ga buñ fa tasee su may musta ajiru topp aji luyee ja yu xaddamu def na ko jiital alal maaliki ci aji moom ja bu fekkee ne kër gi kii moo ko moom dëgg waaye kii nag moo ci luye di fay luyaas ki ci nekk dëkki ko donte moomu ko di fay luyaas mooy gën a xam fa xibla jëm ak mbiri kër gi kon kooku moom lañ bëgg mu jiite te ka moom kër ga bañ a jiite suma saidu topp aji ëpplee fil fiq yi ci fiq maanaam mbooloo mu fa tase ka nga xam ne moo ci gën a dégg fiq kooku kon lañ sopp mu jiite ña ci des suma saidu topp aji ëpplee fil hadis ci hadis moo gën a yëkkati ko daraja ndax moo jur fiq waaye nag ki dégg fiq ñi nga xam ne moom lay xàmmee àtte julli gi ak àtte yoon ki dégg hadis kese li ci ëpp bu ko mënee noona wala moo tax ñuy jiital ki dégg fiq doole cee teg ki ëpplee xam-xamu hadis suma saidu topp aji ëppale fi xiraati ci njàng alquran bu ñoon jàllee ñu seet ku ci gën a bari mokkal ak rafetu maxaarijul xuruf ak man tajwid waaw kooku nga xam ne moo ëppale ci wàllu njàng alquran mën a jàng kooku kon na jiite suma saidu topp aji ëpp fi ibaadati ci jaamu yàlla bu ñoon jàllee ña fa nekk kam gis mu ëpp ca lu mu yenu ci ay jaamu yàlla na kooku jiite tumal muslim nu topp aji mage ja fil islaami ci lislaam maanaam bu ñooñu jàllee ñu seet ka nga xam ne moo ci gën a yàgg ci moom duggee ci lislaam ak léegi donte moom gone la ña fa nekk di mag waaye moo leen ci jiitu ci dugg ci lislaam rek kon jiitu ko ci lislaam la ñuy seet suma dun na sa bi topp borom askan ba tey danañ seet koo xam daa bokk ci askan wu tedd bu baax a baax li ci ëpp bokk ci yu baax day tax a farlu ci bañ a yées ñooñee nga bokk dana taxa boo bokkee ci ñoo xam ne seen cosaan xam-xam ak diine li ci ëpp da nga farlu ci am xam-xam ak diine ndax boo ko amul da ngay daal di gàcc ngay daal di daanu loolu moo tax nag ku mel noonu kon daañu ko jiital mu jiitu ka nga xam ne moom bokkul ci askan wu yëkkati ko sama jamilu xalqi topp aji rafet bind sama xasalu xulqi topp aji rafet jikko xam nga moom daa wax ne nag ci ni maase ki nga xam ne moo gën a rafet bind moom la ñuy jiital doo caa teg gën a rafet jikko te boo ko gisee daa mel ne jikko moo ëpp solo ci biir ci saaxir waaye nag moom li mu tegalee daal mooy dañuy jiital ko nga xam ne moo gën a rafet bind ci ne ko yàlla matali bindam doo caa teg nga xam ne moo gën a rafet jikko sama xasanul libaasi topp aji rafet ay yére
ñee nga wax la wax ne bu ñu jàllee dañ cey teg nga xam ne moo gën a rafet koddaay li ñu wax ni moo gën a rafet nag mooy day weex ba noppi itam set te bañ a gudd ba ëpp ba noppi teewu koo jot ba mu gaana koo xam nekk na la fa di ko ñeel xaqun aq fi taqdimi ci jiital ga fi imaamati ci jiite ga wa naqasate mu manki xan darajatiha ways daraja jiite ga karab bi daari ni ki borom kër ga inkaana ndem nekk na xabdan dib jaam ay muraatan wala muy jigéen aw xayra xaaliman mbaadu aji xam masalan ci misaal fa innahu naka moom yustahabu def na sopp la ñeel ko ay yastaniba mu wutal man koo xam ne huwa moom aalamu moo gën a xam min ko ci moom wallahu yàlla aalamu moo xam dëgg-dëgg dina bu fekkee dañ ne kii de moo yeeyoo jiite waaye nag am na ngànt loo xam ne tax na warut a jiite waaw nekk borom kër gi da di ab jaam ndax am jaam sax bu jiite bu baax waaye góor jiite moo gën wala mooy borom kër gi yoo xam ne moo amee ak jiite gi day jigéen te jigéen moom du jiite ba amul xam-xamu sarti julli ana amul xam-xamu li tax julli gaa baax ba tey kooku xam nga du mat ilimaan saa yoo xam ne moom yooyu jiite amul sarti ilimaan rek moom mooy seetlu boppam nag ku ko doy ana seet ca mbooloo ma koo xam ne mat na ilimaan moom mu ne ko yow jiiteel waaw moom mooy joxe ndigal la booba ba tey rek moo amee sañ-sañ bi waaye du ko mën a def waaye moom mooy wutal nag ka nga xam ne matale na sarte ne ko jiiteel kooku daal di jiite baabu salaatil jumuati lii moo di buntu jullit jumaa day bëgg ñëw nag ci mbirum jullit jumaa wa salaatul jumuati jullit jumaa fardun farata la xalal ayaani ci jëmm ya maanaam jullit jumaa ku mu war day nekk farata ci sa jëmmi bopp loolu mooy bu ñëpp defoon ba mu des yow itam du tax sa jaan wàcc loolu mooy faratay jëmm moo wuteeg fardu kifaaya mooy farata joo xam ne bu ñenn ñi defee ña ca des mën nañoo bañ a def te da duñ ci am benn bàkkaar maanaam daal bu ñenn ñi defee ñàkk deful ñi ca des du wàññi dara wala ñeel na julli juma shurootu wujubin sarti war wa arkaanun ak ay ponk wa aadaabun ak ay teggiin wa axdaarun ak ay ngànt tubiihu yooyu danañu daganal a taxallufa bañ a dem ngay firi roosaanu xan xaa walis jumaa ja nee na julli jumaa am na ay sart yoo xam ne mooy tax mu war la bu ci amut julli ko du la war am nay ponk moo di ay farata am na ay teggiin am na ay ngànt yoo xam ne nii boo ci amee benn mën ngaa toog bañ a julli ji te doo ci am bakkaar fa amma shuruutu wujubiha daal sarti waram nga fa sabaxatun juróom-ñaar la sart yi nga xam ne mooy tax julli jumaa war la juróom-ñaar la al islaamu moo di dugg ci lislaam maanaam dugg ci lislaam ab sart la ci julli jumaa war ko ndax dañuy jàpp ne ab yéefar bu ëllëgee des na ko mbugal ci ñàkk julli waaye nag julli ga du wérte duggul ci lislaam moo tax julli ga dul mën a wér bu fekkee duggul ci lislaam di sax ne te bu ëllëgee des na ko mbugalee wal ba looxu ak ko kàllafe maanaam gone moom marché nañ ci ne julli jumaa waru ko kon kàllafe ab sart la ca wal xaqlu ak xel ànd ak sagoom ca la bu fekkee ne léegi dafa dof baa muy xam ba mënta dem jumaa ja loolu lépp kon jumaa ji wàcc na ko wa dukooriyatu ak ngóor maanaam jigéen julli jumaa waru ko góor rek la war wala xurriyatu ak ngor jamono yi nga xam ne ñuy teqale góor ak jaam kon góor rek la julli jumaa di war waaye jaam moom julli jumaa waru ko wal iqaamatu ak sax maanaam béréb bu jumaa ja nekk nga yéene faa sax ñeenti fan baalu ko ëpp mooy tax julli jumaa ga war la waaye bu fekkee da nga faa tukki si rek te yéene woo faa sax lu mat ñeenti fan kon julli jumaa ga waru la te nag boo jullee mu baax mu wecc sa tisbaar wa sixatu ak wér nag mooy nga bañ a tawat su fekkee da ngaa tawat joo xam ne mën laa dem jumaa ja mbaa boo demee da nga sonn lool coono boo xam ne jaaduwut su boobaa kon ba tey julli jumaa ga wàcc na la wa ama arkaanuha ndaal ay ponkam fa ay farataam fa xamsat moom juróom la waaw am na juróom farata moom julli jumaa al awalu bu njëkk bi al masjidu mooy jàkk ja allasi ja nga xam ne yekkoon day nekk jaami